ndomba bi ndeysaan di wër lamb ci ndeysaan maanaam kene o seereer le mo jam maanaam ki kiñ naa ki ono lam ndeysaan Thiat bu Samel mooy waaja tuus noonu ndeysaan nous sommes sur la légende TV donc ñaan ngeen xaar ñu ay combat yu nar a ne tey waaw waaw ndeysaan Thiat bu Samel a ngoog ndeysaan le champion de sa génération xale bi nga xamante ne ndeysaan dafa dënd lamb ndeysaan di doomu mbër mu mag di doomu champion bay daaw de ñing ndeysaan xale bi waaw waaw mu ngi ànd ak Diomaye Soum ndeysaan un jeune très tranquille sur la lutte macha allah waaw waaw Thiat bu Samel a ngoog ndeysaan ndeysaan Thiat bu Samel waay Thiat bu Samel waay